ca Cité Conachap ci diwaanu Grand Yoff askan ba fa yeewoon nag di sàkku ñu daal di pavé li nga xam ne ni mooy seen mbeddaan yi askan boobee di ñaawlu bëriwaayu suuf bi ca gox ba mu indi ay jafe-jafe ci wàllu dem beeg dikk ba. pour laquelle bi nga xamante ne ni initié nañu lii pour nettoyer dindi suuf si parce que suuf soosu li ko fi def mooy tabax yi nga xamante ni moom la ñuy tabax ñun nag population dañ ci am responsabilité. ñu sollicité ko ci autorités yi ñu jàppale ñu ci. n'empêche que am nañu doole waaye suñu doole néew na pour ñu mën a pavé bu baax a baax. suñu doom yi parce que cité bi suuf si daal moo ñu sonal sonal nañu torop sax waaw. soxna si di ñaawlu poussière bi nga xamante ni moo leen sonal ca gox ba te indi ay jafe-jafe ci wàllu nooy tout tànk yi. sonal nañu torop pollution bi suñu doom yi ci sot rek la ñu dëkk waaw cité bi boo génnee suuf see lay njëkk a sonal day naaw dugg sa kër yi boo fompee rek mu ñëwaat mu daal ku ci dimbale daal ñu jël. naka noonee nag ñoom ñi sàkku ci autorité yi nag ñu jàppal leen ci seeni projet ngir ñu mën ko matal. jàppale boobu continuer ensemble ñun ñëpp ñu dajaloo boole suñu doole pour mën a defaraat suñu cité ba nga xamante ni dina doon cité boo xam ne ni référence lay nekk delloo ko image bi mu amoon. opération de désensablement bi nag daal di laajoon ay camion ak ay pelleteuse ngir mën faa jëlee suuf bi te ñu jàpp ni lu ni mel ñu ngi ko amal gannaaw seeni koppar yi bopp mu nga xamee ni mu ngi bawoo ci location parking auto bi nekk ci seen quartier.